bismillah sakartu man minhu ataani xaqu ala allati bihi stabaana alfatqu sëriñ bi jël xarfu siinul muxjama siin su tooy si nga xam ne dañ koo tomb ca kaw tëgg ci juróom benn bayit ba tey ne sakartu sant naa man yàlla mi nga xamee ne ataani dana ma dikkal minhu bàyyi ko fa moom xettuqu ak gore ala allati yàlla nekk ci yonent bi nga xamee ne bihi ci dara jaam istabaana ci la leere naññi alfatqu suba gi nee na maa ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xamee ne ci dara jàmm ci mbaaxam ci la ma dikkalee li nga xamee ne moo di ak gore mooy jàmm boo xam ne dañ koo goreel ca safara amaa nag bu doon ci jamono ji nga xam ne buñ ne diw jàmm la mooy koo xam ne gorale guñ ko waaye buñ ko goralee rek mu daal di nekk ku gore mu doon mu xarar mooy jàmm boo xam ne ku ñu goreel la kooku la ñuy wax mu xarar danañ ko wax ci ay façon yu bari buñ ne lu mel ne naaqatun atiqatun mooy najibatun naaga gi kat dañ koo goreel mooy tànneef la wala ñu ne xaylun xetaaxun mooy amsat lu mel ni la borom baanat su adu doon wax amsat su haadu bi ardin la yuballiqa ilal xetaaqu najibatul marasilu lu mel ni ñu ne imraatun xatiqatun maanaam jigéen gi kat ku gore xatiq la mooy jamilatun ismu alam la lil inaas dégg nga lu mel ñu ne mamlukatun xatiqatun kii kat dañ ko moom mais dañ koo goreel mooy muharrar mooy koo xam ne dañ ko goreel maanaam daal kon ñoom nit yàlla bu ñu waxee baatam goreel mooy suñu borom goreel na leen ca safara dégg nga moo tax mu ne maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne dikkal na ma mu bàyyi ko ci moom ak goreel ma di ko sant ki maa ngi koy jaaree ci yonent bi nga xamee ne ci dara jaam ci la feeñee li nga xamee ne mooy fatku bokk yi xam ngeen ne bëri lu muy firi danañ wax fattaxa say a jublu ci saqxoo maanaam xotteeku na dafa jàng nañ ci alxuraan fi ñuy wax ne awloo yore wi ana samaawaati wal ardi kaanata ratqan fa fattaxnaahuma suñu borom nee na asamaanuk suuf dañoo taqaloo woon ñi teqali leen loolu moo tudd maanaam fatku danañ wax fattaxa saw ba mooy fasala nasiijuhoo aw xiyaatoo maanaam malaan goo xam ne nañ ko ñëwee da nga koo teqantal loolu la ñuy wax fattaxa wala lu mel ñi ne fattaxal kalaama mooy xawwamuhu wa saahu wala ñu ne fattaxa shahra mooy saraxahu wa bayna maani woy woo xam ne dangaa leeral ay maani am saraa ko bam leer nañ ñi danañ ko wax loolu ba tey danañ wax saxaaral fatku mooy asuppa waaye bii nag moom suba la ci jublu mooy dañuy wax saxaaral fatku mooy fatku kat fiiñ na mooy suba gi leer na nañ dégg nga kon mu ngi noonu mu ne maa ngi sant suñu borom mi nga xamee ne dikkal na ma bàyyi ko ca moom ak gorel ma di ko sant gi ma di ko jaari ci yonent bi nga xam ne ci dara jaam ci la leeral nañ ñi suba yi buñ demee bay leer nañ ñi nit ñi da jog di wut seeni soxla di liggéeyi loolu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yàlla xaree sawqi liman qarbun lahu wa sarqu muxti la si fiihi rida wal qarqu sawqi sama yëg-yëg sawqi sama cofel liman ñeel na ka nga xamee ne lahu moom xarbun soxu bi wa sarqu ak penku bi muxti mooy aji joxe ji dégg nga allasi aji joxe ji nga xamee ne fii nekk na ci moom arida ngërëm wal xarqu ak xotteeku baax nee ne sama yëg-yëg daal yàlla mi moom penku beeg soobi laa koy jox ndax bu ma ko joxee am ci moom ngërmande am ci moom mu defal ma ay xar baax ndax wullu yàlla day soxla xar baax bokkut ak moojisaat man nga ne boo doo ko nettali rek moojisaat moo jur xar baax maanaam rakkam la doomam la muy noonu mu ne kon sama yëg-yëg yàlla mi moom penku beeg soow bi rek moom laa koy jox ndax su ma ko joxee mën naa am ci moom ngërëmam mën naa am ci moom ay xotteeku baax mooy loo xam ne yàlla nii la ko baaxoo di defal jaamam bi te jaamam bi nii la xam ne nii rek la mën a nekkee waaye mantu nekkee safaan bi suñu borom man la may safaan bi yow nga def ko te dara du xaw waaye bu dee ci wàllu yi da koy wan na ko yaa ngi ci yoon bu dee ci yonentu nag moom bu ko yàlla defalee moojisaat maanaam moojisaat yi moom ci boppam déedéet pour ñañ ko yónnee tax maanaam pour dañuy mën a tegtalu ne kii kat moojisaat bu mu feeñal du mbirum njabar du dara kii ci yàlla bee ko ñi dar koy gëm bu dee wël yi nag da koy xamal na ko yaa ngi ci yoon yow ak ñi la topp moo tax dañuy jaamu yàlla léeg-léeg nit jaamu yàlla ba soxlu xar baax sax waaye suñu borom mujj di feeñal ci moom xar baax da koy wan na ko yaa ngi ci yoon la kon sawxi sama cofe liman ñeel la ka nga xamee ne lafoo ñeel na ko xar bun sobi wasarku ak penku bi muxti mooy aji joxe ji dégg nga allasi mooy aji joxe ji nga xamee ne fii nekk na ci moom arida ngërëm wal xarku ak xotteku xaada mooy aji joxe ji nga xamee ne ku mam mu jëm ci moom jox ko sa yëg-yëg yépp mu defal la ngërëm defal la ay xotteku xaada sakartuhu wal wajhu minni talqu wal yaddu fiiha duuna dayrin tilqu sakartu foo sant naa ko moom yàlla wal wajhu te mbir moom xarxaram gi talqu aji fecceeku la mi nii ci man xarxaram bu fecceeku buñ ko waxee mooy xarxaram boo xam ne dafa leer naññi moo tax buñ ne tilqul wàcc mooy busoosu daaxi ko mooy koo xam ne day faral rek
di def lu ñuy wax ree maanaam mbégte daal koo xam ne daal du mer kon sëriñ bi mi ngi sant yàlla te sant gi muy sant yàlla xar-xaram bi mi ngi leer naññ moo tax mu ne sakartuhu danaa ko sant moom yàlla ba faw te wal wàccu mbir moom xar-xaram gi mi nii ci man tal ko aji fecceeku la mooy dafa leer naññ dégg nga wal yeddu ta loxo bi fiihaa nekk na ca tilku ak boy doona dayrin ci lurut benn xeetu lor nekkut ci kon nee na maa ngi sant sama borom te sama xar-xaram bi dafa fecceeku leer naññi te sama loxo yi nekk na ci ak hubbeeku ak tàlli ci lurut benn ak lor ba tey buñ waxee tilku buñ ne talaqa yedduhoo bi xayrin mooy bassataha fataha bi maanaam ko xam ne ay loxom da ko hubbi maanaam dafa hubbi ay loxom dafa tàllal ay loxom kon loxom lu ñuy tuddee banku nekkut ci kon te banku loxo bu banku mooy loxo buy lor nit ki lor boppam mooy borom loxo bu banku kon wal yeddu loxo bi fiiha nekk na ci tilku ak tàlli doona dayru ci lu benn ak lor xar-xanam gi dafa fecceeku ci sant gi may sant yàlla loxo bi itam dafa tàlli ubbeeku dégg nga benn lor nekkut ci sakartu rasaaxan nahaani risqu minhu wa ma naha janaabi masqu sakartu sant naa rasaaxan ka di ab wërsëgalekat nahaani ko jëmale na ci man risqu wërsëg minhu bu bàyyi ko ca moom wa ma nahaani te du jublu mu ko janaabi di ñëw sama wàll masqu genn aji ŋàññi nee na danaa sant suñu borom mi nga xam ne mooy wërsëgalaakoon bi nga xamee ne waxtu wu ne ay wërsëgam day bàyyi ko ci moom di ñëw ci man di ma jublu te nee na koo xam ne day ŋàññ dootu jublu mukk sama wàll maanaam koo xam ne dafa yore ay ngàndaayam kooku dootul ñëw mukk di jublu sama wàll buñ ne am suux buñ ne masku wala ñu ne masaka sooba mooy saqohoo maanaam bi nga xotti ba nëpp wala masaka herdohoo mooy taana fii sattamohoo mooy koo xam ne da nga koo dëbb buñ ne nit ki xott na der ba mooy da koo sibit mooy da koo dëbb dégg nga da koo dëbb buñ ne masaka tairu mooy bi salhihi mooy aji naaw ji kat ànd nag ngàndaayam sànneeku dem waaye sattamohoo lay tekk fii muy buy tekk li nga xam ne moo di ŋàññ maanaam koo xam ne day ŋàññi daal di xase kuug dootu jublu sama wàll te waxtu wu ne suñu borom ay wërsëgam mu ngi bàyyi ko ci moom di ma ñëwal moo ko mi ne sakartu sant naa rasaaxan yàlla mu di wërsëgalaakoon ki nga xamee ne naxaanii dana ma jublu risque ak wërsëg min bu bàyyi ko ca moom wama naxaatu du jublu mu ko jënaay bi sama wàll mas koo xam ne aji ŋàññi la képp kuy ŋàññi du jublu sama wàll mukk saqal lazi ajraahu qablul xaqu ala alheda fii lahu is yaxiqu sëriñ bi ne saqatiis na allasi laala nga xamee ne ajraahu dawal na ko xablu ci lu jiitu alxaqu yàlla muy dëgg alal heda ci kaw noon yi la tiis yàlla moo ko dawal fii law yi ci biir lawhu mahfuus yaaxu ci waxtu wam koy saxal nee na noon yi dafa am lu leen tiis am na loo xam ne da leen métti lool mooy loo xam ne yàlla bind na ko ca lawhul mahfuus ba saxal ko fa nee na loolu moo leen métti ñoom ñëpp loolu da leen métti li nga xam ne dogalub yàlla boo xam ne saxal na ko te lii kenn mënatu koo far nee na noonu yi loolu moo leen métti te loolu moom mënatuñ koo dindi li gën a métti ñu bon ñëpp mooy loolu lii yàllaa ko dogal te kenn mënu koo dindi nee na ñoom nag li leen métti dëgg-dëgg mooy loolu mooy lu yàlla bind ci lawhul mahfuus ba dawal ko ba noppi te mooy dëgg la yàlla bind ci lawhul mahfuus te du ko far mukk ñoom nag loolu moo leen métti ci waxtu ne moo tax ñi gis ñi nekk ci dëgg sax da leen di métti te dëgg yàllaa ko dogal bind ko ci lawhul mahfuus wa qulil haqqu min rabbikum faman saa fal yu'min wa man saa fal yakfur léegi nag wax naa ay ji moom la tëgg ci bay bii rek mu ne saqatiis na allazi laa la nga xamee ne ajraahu dawal na ko xablu ci lu jiitu alxaqu yàlla muy dëgg dawal na ko ñan la tiis mu doon xalal xedaa ci kaw noon yi fan la ko dawal fii lahu ci biir alwaam ji ci la ko biir is yeey ko ci waxtu moom koy saxal ñoom ñëpp da leen métti ndax xam nañ ne dëgg moom yàlla bind na ko ba noppi te dootu ko dindeeti xam naa loolu moo leen métti ci boppam saa a soob na allazi yàlla mi nga xam ne loo aji nekk la ñeel ko al amru mbir yi wal xalqu ak midéef yi an laa yakoonu mu bañ a nekk ka xalqun benn midéef ka nabi mel ni yonent bi dina yàlla mi moom mbir yi moom bindéef yi moom la neex moom bindee yonent bi keneen du mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu coob rek yàlla maanaam keneen du mel ni yonent bi mukk loolu coobare bi suñu borom defal boppam la moo tax mu ne saa allasil amru lahu wal xalqu an laa yakuuna ka nabi xalqu ku mel ni yonent bi moom kooku yàlla soob kooku dootu amati yàlla moo lànk ne ku mel ni yonent bi dootu amati mu jël alifun ne ataaniya allaahu bi xayri awni wasaanani amma naha firawni ataaniya dikkal na ma allaahu yàlla bi xayri awni ci ngën ci ak jàppale ci ngën ci ak xetal ci ngën ci ak ndimbal bi ma nekkoon yàlla wallu na ma fi nekk na ma fi xettali na ma fi wasaanani ñoŋal na ma amma naha polis di ma jublu taxaw ni li nga xam ne moo di sama firawna mooy noonu rek ndax noonu ñëw firawna ñoo bokk lañ doon def
Firawna moo jamonoontoon yonent yàlla Moussa yàlla xettali Moussa ci baxaru xalso moom ñi ko gëm ñëpp moom nag mu des fa moom ña noonee xoon Moussa ñëpp ala ko bi itam ay noonam noonu rek lañ mel ñoom ñëpp mujj nañ ala ko suñu borom xettali ko moo tax mu ne suñu borom dikkal na ma gën ci ak ndimbal ndax ci géej gi lañ ko yóbboon bul fàtt ni sëriñ bi géej gi lañ bàyyoon xel mu des ni nga xamee ne Moussa Firawna bi mu ko toppee moom ña nga xam ne dañoo gëmoon Firawna bañ ko toppee jàpp ne Moussa amul borom bu mën a xotti géej gi wala moom mënta xotti géej gi bu fi jaaree day lapp su ko defee moo gaay ñi dabi Moussa rey leen alak leen gis nga yàlla ko dóoroon seet yi ba mu dóoree xeet yi mu géej gi xar fukki yoon ak ñaar kooku boobu bani Israël ak giir yu toll noonu ñoo fi nekkoon lépp jaar jàll suñ jaaree ba jàll suñ borom digalaat ko mu dóoraat ko nga ba gaay Firawna yi nga xam ne ñu ngi ci biir géej gi di jaar ci yoon yi suñ borom digal ko mu dóor géej gi ñoom ñëpp ñu lapp alako ñoo kon kooku kon sëriñ bi itam ci géej gi lañ ko yóbboon dañoo bëggoon mu alako waaye suñu borom fekk ko xettali nam xettali woon Moussa ci géej ga nga xam ne njàqare géej gi kooku loru Sëñ Tuubaa sibam géej gi loru Sëñ Tuubaa noonu la yàlla defalee woon loolu yonent yàlla Moussa kon moo kam ka defaloon yonent yàlla Moussa lottu defal Sëñ Tuubaa lu mel nii lu tax mu ne ataaniye dikkal na ma allahu yàlla bi xayri awni ci ngën ci ak ndimbal ca géej ga la ci jublu moo tax mu ne wasaana nii ñoŋalal na ma boppam xamaa naxaa walis di ma jublu Firawna nii sama Firawna yi muy noonu ñooy Firawnaam rek ndax Firawna la leen tuddee ñoo Firawna ñoo bokk lañ doon def rek askuruhu bil haqqi doona may ni kama kafa kulliyatil xamay ni askuruhu danaa ko sant moom yàlla ba foofu bil haqqi di ko jaare ci dëgg doona may ni ci lurul ak fen kama kafa niki mu fegalee kulliyati sama lépp alxamay ni ñaari njàqar yi yàlla dama koy sant ba fa waaye cant gi yëpp ci dëgg ci laa koy jaarale li ma defal ci dëgg lay jaarale cant gi nit ki dana cant te fekk ci aw fen la koy jaarale noonu moo tax mu ne danaa sant yàlla waaye di ko jaarale ci dëgg te duma fen mukk ndax yàlla de sama lépp moo ko fegal njàqare adduna ak alaxira njàqare adduna mënul maa muur ba lor ma njàqare yowmal xiyaam mënul maa muur ba lor ma suñu borom musal na ko ci njàqare adduna ak alaxira fegal ko ci njàqare adduna ak alaxira ila siwaaya saaqa alal qawni wal kullu minhum qaa'ibun saa bawni saaqa màng na ila siwaaya mu jëm ci kurun man alal qawni mooy ñooñ wor qawni koo xamee ne masalan maanaam lu ngeen fasante ci kóol rek mën na ko ficc moom daal masalan bu fekkoon ne ak julit nga ngay xaritoog moom xam ne moom kóol gi ficc na ko bu yàgg même boo doon xeex ak sax ay mbokkam di jaay dëkk bi mu am kër gi mu am jur gi mu am yëpp pale ay mbokkam ngir ñi géñale yow te yaa ngi defe ne dafa fasante yow kóllëre mooy koo xam ne moom masalan yow julit nga kii moom ab chrétien la ndax sante moom kóllëre te moom kóllëre kat fasu ko war na la bu yàgg nga xam ne ay mbokkam buñ la bëggoon a attaqué yow julit bi jàpp ne da ngaa fasante moom kóllëre moom ci boppam sañ naa jaay këram jaay ay fasam jaay lépp ngir jàppale xam ngeen kon yaa ngi defee ne dalaa jàpp te jàppul la xam ne suñu borom saaxa moo màngi ilaay siwaay mu jëm ci ku du man ahlal qawni ñooñ wor ñi nga xam ne wor rek mooy seen liggéey fii ci kóllëre kuñ fasante kóllëre duñ ko jox xorma dañ koy ficc suñu borom nga ne leen ñi jëm ci ku dul man wal kullu te képp minum ci ñoom xaa ibun aji sooy la saa baw ni di borom sërima ñoom ñëpp lañ bëggoon sooy nañ mooy perte nañ ba noppi suñu borom dàq na leen ñoom ñëpp ñi sërima ñoom ñëpp ci yem nag wal kullu minhum képp ci ñoom ñoo ci yem xaa ibun aji perte la mooy sooy na saa baw ni di borom sërima akramani teral na ma wa kaanata nekkal na lii ñeel ma suñ borom saa saw ni mbir moom muy borom ñoŋal mooy nëbbal lii sama ngóot lii ñeel ma wa jaadate mu tabe mooy may lii ñeel ma bil aw nii ndax me na moo di ak naflaay mu ne suñ borom teral na ma nekkal na ma ci waxtu wu ne waaye sama mbóot nëbbu na ko ba kenn du ko xam mooy ñoŋal na ko denc na ko ba kenn du ko xam ki ci man daal kenn du ko xam yàlla moo ko nëbbal boppam yàlla moo ma may waxtu wu ma nekk rek ma am fa naflaay mooy tudd baatab aw ni buñ na aw ni ci sulaasi bi mooy ya iinu masdara mooy aynu mooy buñ ne inna waxtu salaati mooy haana mooy julli kat jot na waxtu yi ci boppam jot na ba noppi kon nag inna laka an tastariha kon dangaa war a nopp lu dem julli ji inna awaanul jiddi wal ijtihaadi ndax wa farlu la lépp loo mën a jàpp rek su waxtu julli jotee da nga ko war a bàyyi laay ci loolee ñëw julli ji nag moom daal sarfa samaan la suy tegtale waxtu wu teew waxtu woo xam ne ca nga nekk ni waxtu julli nga xam ne danga bàyyi lépp loo doon def xëyti liggéey yu métti yëpp commencé nag dem julli ji di toroxlu sa borom sarfu samaan la yeddulu alal waxti la haadiru allati ant fii maanaam waxtu wa nga nekk rek la ñuy wax awaan kon daal yàlla may na ko ak li nga xam ne moo di ak noppalu
moo taxoon suñu borom teral na ma waaye nekkal na ma ñoŋal na sama mbóot ba nëpp may ma li nga xam ne moo di àdduna laay ak noppali ci waxtu woo ma nekk ahmadu man kafaniyal aarayni diyaa il kawni fi daarayni ahmadu sant man ka nga xamee ne kafaaniya moo ma fegal alxaarayni gàccig aduna ak alaxira diyaa il kawni ma di ko jaaree ci kaw ki nga xamee ne mooy leeru univers yëpp monde yëpp fi daarayni ci aduna ak alaxira maa ngi sant man Sëñ Tuubaa yàlla mi ma musal ci gàcci aduna ak alaxira ba mu mucc ci maa ngi koy jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ak alaxira leer gi fi nekk yëpp moom la waaye bu yàlla dindoon leer bu yonent bi rek konoon aduna dootul leerati alaxira dootul leerati kon ahmadu danaa sant man yàlla mi nga xamee ne kafaaniya moo ma fegal alxaarayni ñaari gàcc yi te mooy gàcc aduna ak alaxira ala diyaa il kawni ma di ko jaaree ci yonent bi nga xam ne mooy leeru ak alaxira ala diyaa il kawni ma di ko jaaree ci yonent bi nga xam ne mooy leeru yëpp monde yëpp fi daaree ni aduna ak alaxira kon aduna ak alaxira li fi leer yëpp kooku leer bu yonent yàlla Muhammad la buñ ko fi dindi woon rek nga xam ne aduna lëndëm mu taal rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam